wa sant waa Njëgañaaw tout le monde moyal mi rimema tout le monde liggéey ndabite waaw tey nga xewle ñu gis fi ay Zambala gis fi bébé Ama gis fi ndaanaan yëpp ñu ba yëg nga si am waaw boo waxee boo yooyee rek jarul ngay wax ba néegee xanaa kontaan te maanaam amoo boo num tudd taal ba yàkkamtee ceeb da koy xom mais taal bu yàkkamtee da koy xomloo mun na waaj sa diggante Brise de Mer sa diggante Brise de Mer ñu dem ba si biir ndox dal ko ñu jox la Scorpion est-ce que Zo xam nga Scorpion bi mu jël waaw din Lamine Séri Ndeye tabar ma wala nga ñëw ba ñu ci wala ma nga dem lo doog nga ñëw ba la ñu rek Zo dina ñu la moo tax nga jël Scorpion bi ñëpp bàyyi non loolu Badji ngay laaj lan moo tax mu jël ko ah ku ko jël Badji moo ko jël Badji moo ko jël waaw Zo xanaa li wax nga la Badji Zo amee nga Badji ak de pour arène yi lu ma ci jot a xam wax naa la VIP yi laa ci jot a xam quoi loo see jot a xam comme mbëri mag yi laa ci jot a xam waaw VIP yi waaw ñoom laa ci jot a xam waaye Scorpion bi nga jël xamoo ko non Badji moo ko xam Badji bu ko xamee rek loolu intéressé ndax moom day xeex doo bëre parce que nag combat bi mu ngi bokk Cheikh Super Diamano dafa xeex dafa bëre te Zo ku la gis xam ne yow français nga doo xeex. man français la. waaw ndax boo waxee français mooy maanaam comme connaître rek signifié. comme boo waxee français. intellectuel baaxul day gis benn affaire rek xaw koo yërëm tuuti comme du ci jaral muy comme du ci jaral may def sama soxla quoi comme lu la amul la encourage du ci jaral muy yàq say yoon. waaw amul lu mu am dem daal su ma eggee mu jaay de xeexee. mbir yu mag yooyu di doon bëre parmi des man foofu laa commencé xeexee jëm kaw ndax ay nit yi boo commencé xeex ci kaw du arrangement dama am arrangement quoi. lu tax du sa arrangement sa lamb bëre door lañ wax oo ñu bëre simple. bëre door xam nga ne kuy wax heure bu may yàgg ceeb loolu kon jarul ngay wax ne da nga door wala doo door. waaw man maa yor sama waañ di ci togg plat bu ma neex. yaa yor sa waaj. sa combat bii nii dinañ ci gis Zo samp xeex. combat bi.
combat bi nee na est-ce que Zo dina ñëw taxaw samp xeex si combat bii nii te diggante Scorpion. non boo waxee comme tubaab la mën na koo analyser lu ñëwul ba tegee nga doog a xam li ngay indil mbër bi te encore naa la yëgal leen ci lu ma neex la may fekk si. non man doo ma ko yëgal Scorpion nga koy yëgale. lan Scorpion nga koy yëgal waaye man doo ma yëgal. ndax Scorpion lay yëngal. non yow naqare woo yëngal quoi xam naa ne yow sama kap bu may sol sax mun na laa yëngal. yooyu wax ne mbër moom mënut a wax mais waa koñ bépp dañ see jàpp rawatina borom sereet yi borom magasin yi ñoo may xaas Diop ñu ngi lay sant bu baax ak ñoom Dame Mbengue xam nga ay ñoom daaw dëggee ndax ñun borom sereet dañ ak borom magasin ak borom kalandoo sama jëwel yi dëgg yoon gaan dëgg yoon jëwel yi bak sëñ Bamba ñu ngi leen sant bu baax man ak ñoom la ak seen mag Mbaye Faye ñu nuy tëggal tëgg nu métti da mu jox fukki dërëm mag Lamine Faye ba alxuraanu karim yéen a laay waxee loo bëgg sa sabari yàlla nga ko am si bàq sëñ seen ndigal Fall ñu may am waaw la man kontaan naa tamit bi may wax dañoo bëgg bu lamb ji jeexee den def temps libre bu mag ànd ko sama rak Lamine fan si kanam show technique lañ bëgg a taxawal képp koo xamante ne bëgg ngaa jàppale show ñu war a jënd si carte membre yi bu lamb ji jeexee 1000 francs rek lay jar ticket yaa ngi fi ticket 2000 lay jar ticket 2000 ngeen jàpp si yéen waa Kër Mbaye Fall yëpp joxal géwél mu wax ak moom. waaw Valdo moo xewle samedi bii di ñëw quoi daa war a bëri arène yal na ko yàlla may ndam maa ngi gërëm Adama Joola ñu koy gërëm ak ñoom ak ñoom kii soxna ñoom Diouf ñoom ñëpp ak ñoom Ayda ñoom